Mom la nek sank ba leg di wër ci sama bir xel mi man dama ko xamé wul ci sen xarit yi cheikh mo ko won xam ndax bañu nekké tout tank xalé de fa li joonu leg ba ken xam ay wajuram jël ko yobbu ko dara mu fakk gaay dama wër ko ban ko kirtim yobbu wat ko dara ja mu fakkat mu jinam bobu nak gaay diko wërat diko wër ban ko kirtim yobbu ko ci serigne bi serigne bi nak ci lako japp jox ko ay ñam jodo ci la tok ca dara ja waye yalla wo yalla cheikh dal mo ñew rek soppé ko changer carrément tay foko fekk jakké ja kërëm jangale alcorane allahu akbar alcorane diko wër ndax cheikh dafa nek doomu nijaayu maxu pay bo xamanteni sori la agone maxu pay cheikh dem na ba nga xamanteni lu mu wax yalla def ko cey mën na la wax lolou amon na batine kon insha allah waye bes bi nga xamanteni maxu pay wonuma allo manako waw munuma seydou cheikh mo gañ manako ban cheikh munuma cheikh sama doomu nijaay man allah di seydou way di ngay def manga way di ngay def manga dem bay tak jabar ñeppam ci yaakar yalla nako kirtim yob ban fi ñun ñun ñi ni am nañu jabar am ay doom deug la bay li ngay def nak seydou xolal wuy ma metti na waye da ngay muñ ko yalla nangu ko am tiir sama xale bi nga sox
yow li ngay def ni boko defé bu genn fekk mako pay mé ci biti tok dila xaar nokoy naxé bayma da da ngay deugar lu gor nga am mako pay bu ko mu ñam lu ko metti way da ngay nangu dogalu suñ borom nek may dañ wax ak mako pay mu deugar ba defal ko aw koy an bay deg Sulayman aduna gaa dara mu ñëwé rek nga jaxaso ñu ko yalla yërm mo xol bi sax jeexna may méré ma ko pay tay mom yërm nako lool loko wax néna ko dañoo am dej ku gañu ko rek sir cheikh ku cheikh so do mu ni jaay bi e tuddu cheikh dé pas fall tuddu boy sir bi nénd jappal cheikh bi cheikh dé la wax ligna comme ko non la démé téréy nañ cheikh ba paré maam deej nan dram lam lamo baba mal bi neex na ci dram nuñ ko té rek joy man de len lay xalat nima yagge tok ci kër gi premier jour may genn ci mbend bi bal joy gi bal joy bi manako mo xam sa kurus sax yaang ko fatiko bal joy sigindi gale sigindi yalla yeureum ci xare ko ci aljana fi dawsi mom bal joy seydou c'est normal mu joy nit su amé naqar il faut mu guéné li nekk ci xolam rawati na dejj dejj dafa fort torop metti na lol way da ngay gëm yalla rek yalla nako fofu dakal fi mu joggé deet may buñu soulagul waro jale soulaguñ ko luma ci xam maay jéggul bu doyna bay li ngay def mako wa ati leñu dem nak bala muy gëna guddi dem ba dem ci dejj bi xay ban dejj duñ dem jale yi jale rassemblement dañ koy téré ma té instant bi ñu nek soulaguñ ko dañuy dem armée direct dem soul man waxuma ne damay and ak yeen souli yeen buñu eggé soul len sen soul man ma dugg ci bir almer yi ñaanal ñima wara ñaanal ñom ak ñafa teud ñep man amna ay mbokk yu fi joggé yo xamne gëj na leena ñaanal bay ba benen yoon eh gis nga dama xamul lan lay jigen duuti ci armer te sax nak man ma manké wu manké gu toll né may am mbokk mu gañu jigen di mu ko soulal li lolu dama né ngeen soul sen soul man ma jaal sama jaal fele waaw ta sax xam nga lan la wacce ma keur ñom maxu bay ma jaal yaayam ak seen wa keur yeen ngeen may rassemblement lañuy téré rassemblement dajé maxu bay na xam nga lan la yow seydou nekk sa doomu nday yaangi deg ba ngeen di xalé ba légui yow yaama takki won bu ko faté kon yow so amé lu bokk ci yow lu genn ci aduna bi dafa wara doon luma metti kon nak dana dem jaal seen wa keur way li ngay def ah way tamit nak buru dara sax sa yaay warna tek dara ci loxom warna ko jox 50,000 may yow yow da ngay repertaw 17 dedet muso gissane fen ah musta am de eh way lan la e xang lu mi demé nan ko wax li fi ne lu fi ne comme la toj yax bi ban yax ngay toj wax ko li xew loy wax de dango wuyma wax na ak lanuy defi moko nangou de nani ko ko wax dama fay boko wax dara li jot jot na ganaw de mu de wala mu dund mu djel ko wala mu encaisser ko lum def baxna sama ñaarel bi moy djel tay ngeel invité ñu agni war fa dem agni ji xamuñu ndax da nga yori rap xamuñu wax da ngay na yori xamb xamuñu ño toge ndax ni ngay def rek dund xol keen xamul lo andal duñ la ko wax nga daanu fi jeñ nak ñu am ben problème li tax nu créer suñu deej ray ko xamul gis nga togn nga ma ray ngeen ma def sax gis nga ne fashion moko serse xul meuna la bëgg wax dara moko serse yeen nak sa su ngeen xeyé di confirmer sama wax ji muy 6 ngay 9
yeen bu ngeen beugé dem hmm añi ji keur ñaarelu maxu pay mu jël ñeël lolu rafet ba bëgga dé du ngeen mako wax lu ngeen ma ci neubé ba di ci fat bakken waxtuma la yow ngay fat sa doomu nijaay dara newu ci nak ko xam bakkanam mom garaw ah dafa am yo xamne rafetul nak papa bakkanam te garaw seydou nak yow tamen nak ya nga melni kuma xamatul hmm dem lek ji keur jabaru maxu pay du ci nek do mako wax ne mo jabaru maxu pay moma invité añ dafay jël ñeël ngeen nek fi diñ tawé ko ñoddi do dara daf ci nek ngeen dem añi ak jam ak salam mu re sa jam ah yeen dal mag deug yeen ngi may bëgg jaxa ak rafetul xol barki yalla beldi sulayman ubadili yo edem suudu ya yutum sidu lutax nga ñak ni mutu xel nga dit man naro na xam fi ma tok dugal ni dem bala ciat di ci dum mu ndato tout suite sun yegge na nga noy sofal ko mu noy sofal la fofu wacc non lay demé ah jele li lan la ah ñu dem ci yendo bi xana mu jinam yow loy tok lu xew loy retan maxu bay sare ay way yeen lan mo xew dum len way ñu dem nak leer na yalla may rek dum la bëgg yow yow man dum la bëgg xaw la may ñu xant deug te ya rek tax kañ gën sol li nan li ni lan mo nek ci li mo sol ba nga naam kañ la ko gojo sol bayo ci xel kay yow ni joxati ko fere yow bok mal dar sa way dangay bi nga sol lu ñuul li sol pat def gel ay ko gatta gi sol ko ko yag yow may ma sama jam yow ma xupa yow ndekete yow ser nga de yow li ma sol xam nga lan la yow sama o bi nga xamantene coupe bi moy coupe double valent nga nan ciukate ko xam nga li ngay wax yow sama sac bi nga xamne mom la xale yu jigen ni xewul ku ko gaddul boko sama pantalon bi def ay pat defam nga xamne dafa delusi wat ci jamono ko solal boko dal yi nak ku dugul avion wacc New York doko sol yow xam nga lima sol rek dag sama dagu marima tok nga nama dug na fi marima delusi wat jamono ju wa marima mom wa yoy yep dañu delusi wat dug len ñu dem nak ngeen bayyi ngeen di def dem fa yo do dem yow man xamul na ne camelion nga ni nga waxe won mu yomb du deme nonu ñaarel day dof lo nit tay la ko gem ba ma dem di jël ci wax mako pay ne ko mu bal mu ci lek yi mu defon ak yoy yep na ma bal lepp ci lama fek ba may nak la la nal nak man ma la lal li lul sawna xol ko mi melni samu yap ni wala nga def rek man jom sax nekutul sama yaram bi ni ngay def ni nga wara bayyi yow seydou xam nga luma lay yegal suma waxatulé amo loy wax yow yow boy yendu ci jabaru mako pay do mako wax man ma xey ki suba def sama ay ganar yu bax def ci jinjer ak xorom polé ñuñ ko ba muy xol pikine ñu ne dir ya ma def sama njar bu tok labali sama jinjer fele nga diko fucc nan da ngay dem yendu xam nga luma lay yegal buguma ay wax nak dama bëgg nga fekk ma ci bir neeg bi buma la ko waxat duguma duma dem dawuma ma bañ do ñew ci bir neeg bi wuy ma sa tétine bi nga xamantene mo lay deflo mom lay dem debbeuté boma topatu bu ko debbeuté ba ko fofu ma ngi ni ñew